hamasati sayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun rabbal wara lakal mahamidul fasal ala allazi man ittafa bihi wasal buhiyati himmati wa ahsa madlabi muhammadin wasilati arbi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñoo leen di nuyu di leen ziar nuyoo ba gën a matale, waaye nuyoo boobu ñu ngi ciy jiital kilifaak murid yëpp Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñ boroom yàggal ko fi, may ko wér ba lu mu yéene liggéeyal maamam ja Seexul Xadiim mu am ci lu kawe njortam. noonu lañ koy ñaanale suñ am ni Xadi Faal suñ boroom woyofal yan bi te yàggal ko fi lool, waaye di ñaanal suñ am ni Mudu Mbenda Faal ak sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ ak Cheikh Mouhamadul Moustapha suñ boroom yokk seeni leer tax ñu seen barke, yal na leen yàlla tàbbal firdawsi. di siyaar kilifa yi nga xam ne ñi ngi toog di jéggulu kàddu yi nga xam ne noo ngi koy yëkkati ci kanam mbooloo bi. xañ na ndigal la loo xam ne dañ koy ubbil jëmm ju tedd, jëmm ju màgg, jëmm ju am xam-xam lool, ñu xool ba gis ne xañ na aajowoo nañ ko ci bis bii mu waxtaan ak ñun. waxtaan woowee nag mbooloo mi danoo daje woon ba gis ne dafa am loo xam ne mooy gën a lëng jëm amal njariñ mbooloo mi. loola nag mooy la ca jiitu mooy waxtaane xam-xam. bu nee xam-xam nag dañ koy lënkaleeg mag ñi nga xam ne ñoo sañcoon dëkk bii di Mbuso sañc jaaroon fi, dañ koy lënkaleeg seeni doxaliin. buñ ko lënkaleeg loola ba noppi nan la ndaw ñiy def ba tegu ca la mag ña sañcoon ta lënkale ko jamono jii ñu toll, nga xam ne duñ perte lay cosaani dëkk bi, waaye jamono du leen raw. waaye nag loola lañ koy ubbee mooy xam-xam. bu nee xam-xam nag Sëñ Tuubaa dañu cee waxan lu am solo ngir la taaye ci ay bayit yu néew yoo xam ne xañ na ci suñ gàtt àlluwa, ci suñ gàtt xam-xam, bu fekkente ne am na njariñ ci ku ko def la. bay jooyee nag la ca jiitu Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ci benn téeréem fa saarixoo lil xilmi ajmaxiina li wajhi sil jalaali xaasidiina. nee na ngeen daw, na ngeen gaaw jëm ci xam-xam, ngeen booloo jàngi xam-xam ngir jëm yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji. loola nag la tax mu wax ko xabla tasadduri wal infiraadi bi nafsi wal itbaax fi tamaadi. nee na njëkk ñuy jiite mbooloo. léegi nag bari waa na koo xam ne dina jiite mbooloo wala mu jiite lu mel ni daara wala yu mel noonu, waaye boo ko saytoon ci xam-xam ba du ko tax a deme noonu. xaj na day xool juddu ba wala tur wa rek. kon sëriñ bi nee na bala ñuy jiite mbooloo daal nan jàngi ba xam ngir jëmmi yàlla ji door a mën a jiite mbooloo. islumaat bidaat ixtixaadin takoful anwaara te bàyyil haadi. nee na daal képp koo xam ne da leen a woo maam jëmaleen ci maam leen demi bidaay pas-pas, nee day fekk ay leeri topp aji gindee ji. maanaam koo xam ne daal amul xam-xam mu am leer boo xam ne dina tax mu mën a topp yonent bi nga xam ne mooy aji gindee ji, loola dina jafe lool. mu ne wa man nahaakum ani taallami fa nahyahu ila dalaali yantami. is kullu man fi samaani manaha
min at-ta'allumi fa innahu daa li bidaatin sanihatin isil amal in lam yakun bi xelmi sax boo xalal Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne woo na leen jëma leen ci loo xam ne du xam-xam nee na kookee lam leen woo loola bidaa la nee na képp koo xam ne woo na leen jëma leen ci xam-xam nee na loo kookee lam leen woo ak réer la nee na xam-xam képp koo xam ne woo na leen jëmalew leen ci xam-xam nee na lam leen jëmale loola bidaa la nee na képp koo xam ne yaa ngi jëf te la ngay jëf àndut ak nga xam nee na jëf joojee maanaam daal dina am ab rax dina am yàqu kon képp koo xam ne ab jullit nga rawate nga di murit di julli di jàng di jëf sa mbiri àddina war na ci nga xam ndax fu ne ñun ñii ñëpp toog biñ bàyyi ko fii ci dëkk bi dem fële ci Dakar am na ñun métier jàng seen waajur dugalu leen ca te am nañ ca xam-xam boo xam ne bu ñëwoon ne diw ne waajuram diw xam na nangam mu ne fu mu ko jànge waaye daa doyloo ci mbiru diineem ban ko dugalee ci daara ji mu jàng ca ba fi ci àllubaam yem soo ko waxee danaan sama waajur dugaluma woon ma jàng xam-xam waaye la koy may alal waajuram dugalu ko ca waaye jàng na ko ba xam ko li nga xam ne nag mooy defal mbiri diineem da cee doyloo ne waajuram dugalu ko ci woon loola du aw lay kon ñu xam ne nit bala moo jëf dara mu baax day jàng ba xam ndax sëriñ bi mi ngi wax ci biir téere bii nee na képp koo xam ne yaa ngi am xam-xam boo xam ne jëfe woo ko nee na kookee day mel ni mbaam mu sëf ay téere képp koo xam ne tamit yaa ngi jëf-jëf ju bari joo xam ne anta xam-xam nee na kooka jëfam jooja mi nga mel ni pënd bu nu wisaare fal ilmu wal amali jawharaani li xëyri ad-daarayni yajlubaani Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam ak jëfe ñaari wurus nee na ñaar yooyu wurus la woo xam ne daa mel ni jëwhër woo xam ne dalay ñoddi jëmale ci këri ñaari texe yi kon doomu aadama wërta jëf loo xam ne xamu ko ndax lam koy yóbboo rek làmbatu te ku làmbatu rek mën a dal ci njuumte xañ na dañ doon jiima ubbi ngir sëriñ Baye Dieye Lo wéyal ci thème bi nga xam ne mbokk yi tànnoon nañ ko xañ na liñ ci ubbee taxu koo am solo lool waaye li ci lënt su jëlee kàddu gi bu soobee yàlla lépp dina leer nit nag boo ko woowee mu ñëw nga wax ko la nga bëgg mu waajal ko te la muy wax du ay waxam loo xam ne ay texte la loo xam ne da koy jële fu wér loo xam ne loo ko ci laaj mu wax la fa mu ko jële bu toogee di wax da nga koy déglu waaye déglu doyut nga fexe ba dégg ko ndax boo dégloo te déggoo mën ngaa ne ci jataay bi mais boo fi jógee bu neelal li mu doon wax lu mu doon doo ko xam waaye boo ko dégloo ba dégg ko soo paree nga taxaw temm ci jëfe ko loolu mooy jeexatalu waxtaan waaye ñu toog fii kenn ku nekk def itti ci boppam ba jekk mel na war a mel génn toog ñuy wax loo xam ne mooy tax sa ruux mel na war a mel mooy tax sa jëmm mel na war a mel mooy tax rasaa'il yi nga xamante ne baaxul ci nit dañ ci yow mooy tax nga mën a takkaayoo fadaay yi nga xam ne moom lañ taamu ci nit nga toog ba loola jeex te boo fa jógee mënoo cee jël benn bind boo xam ne am na bis boo xam ne mën ngaa taxaw ne lii kat ci waxtaanu sëñ Baye Dieye Lo laa ko jële woon maa ngi ci teg sama tànk di ko doxal loola amul njariñ woo gin ko woo fii daal ginnaaw bu daaneelee kàddoom war na noo yëg ne am nag yokkute war na noo yëg ne am na lu mu defaat ci ñun war na noo yëg ne fi ñu toogoon fi ñu tolloon
ak fi ñu waxtaan wi indi tolloowut ndax kat xam ak ñàkk xam mënuñoo tolloo ba àddina di tukki kon ñu jox ko kàddu gi ci déglu ko ngir mu xamal ñu lan mooy xam-xam ak lan mooy xam-xam ak mag ñi nga xam ne ñoo sañcoon dëkk bi nan lañ doon doxe ci seen ak mbaax ci lislaam te loola day duggaat ci biir xam-xam waaye ginnaaw loola nan la ñuy def ba ndaw ñi mën a tënku ca loola ba mën a doxal seen jamono te jamono du leen raw te du ñàkk loolee nga xam ne mooy cosaan la te cosaan la du dara lu dul li nga xam ne moom la Serigne Touba bëgg rek kon ñu daanee foofu suñu kàddu jox Serigne Baye Diayloo ñu déglu ko di ñaan suñu boroom yaatal dënnam ba lim andi bëgg koo wax fii suñu boroom defal ko tawféex ba mu waxe ko nam ko bëgge te suñu boroom defal ñu ci dégg wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم خير المغضوب عليهم ولا الضالين وفق جميعنا لما تحب واغفر لنا sunubana ya rabbu xudna ila ismati wan najaati an kulli makrin wa bala'in yaati dammir jamiha man aradu durana xabla wusulihim ilayna waqina wakiluna fi safarin wa haddari anta wa anta xawsuna min darari yasir lahum bihi allasi taassara fa kullu ma yasartahu tayassara barke borom Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ñaan gi ak siyaar bi seex Muhammadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal seexul xadiim sun borom yàggal ko fi lool te mu wér waaye noonu lañ koy ñaanaleet xalifaab seex Ibrahima Fall muy sëriñ Amdi Xadi sun borom yàggal ko fi te mu wér ba seeni naal ak seeni mébét ñu am ci loo kawe seen jort waaye noonu la ñuy ñaanale mbooleem xalifa sénéraux yëpp suñ boroom yeggale seen mi mébét nuyoo bi buñ ko tegee ci imaamu dëkk bi day matale sëkk kon dañuy def directement rek ci tomb benn wax ne nan ko waxtaane muy xam-xam nekk tomb boo xam ne nag bu am solo la lool ndax mel na ni dina dëppoog bërëb bii ndax day fii ci Bawal saa boo ubbee xëtu histoire ci Bawal Mbusa moom fan leen di xam mooy xam-xam kon nag bu ñëwee ci péncu Mbusa ne nan fi waxtaane tomb boo xam ne tomb xam-xam la doomi Mbusa war nañu ubbi seeni bopp ubbi seeni nopp xam ne tomb boobu moom seen tomba ndax Mbusa ku leen di tagg du leen tagg ci alal ju bari ku leen di tagg du leen tagg ci oto yu bari ku leen di tagg du leen tagg ci étage yu mag ku leen di tagg ca lam leen di tagge mooy xam-xam kon nag bu ñuy waxtaane tomb boobu war nañ ne teg dégloo ko am xel waaye dégloo ko ab xol te bañ koo dégloo bëti kese ak noppi kese xam-xam nag lépp loo xam ne dañ naan lu tedd la xam-xamu ko gën a tedd kon nag dañuy laaj xam-xam alaf xam-xam fan la jóge buñ ko laajee sëñ Tuubaa daa wax ne xam-xam bii nga xam ne mooy xam-xam bu am jariñ dinaa leen wax fi mu jóge wax leen fi mu jaar ba fi mu agsi sëñ Tuubaa nee na hulumul mutahallimina min hulumil hulamaa'i wa hulumul hulamaa'i
min hulumil lanbiyaa'i wa hulumul lanbiyaa'i min hulumil malaa'ikati wa hulumil malaa'ikati min hulumi lawhil mahfuz wa hulumi lawhil mahfuz min hilmillaahi wa hilmullaahi labtidaa wala nihaaya. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam bii nga xam ne mooy xam-xam bi amal njariñ jullit bi àdduna ak alaaxira mi ngi bàyyi ko ci boroom xam-xam yi. boroom xam-xam yi seen xam-xam mi ngi bàyyi ko ci yonente yi. yonente yi seen xam-xam mi ngi bàyyeekoo ci malaayika yi waaye malaayika yi seen xam-xam mi ngi bàyyeekoo ci lawhul mahfuz. xam-xam ba nekk ca lawhul mahfuz fu mu bàyyikoo mooy xamuk yàlla gi te yàlla xamam gi amut fu mu tàmbulee waaye amut fu mu yem. kon dañ ciy dégge teddu xam-xam fi mu tàmbulee fa mu jóge ak ba ni mu agsee ci ñun. moo tax warteef la kon faratale ci jullit bu ne mu sàkku xam-xam ba am ko. moo tax rasulullahi alayhi salaatu salaam wax ne talabul hilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. daatee teg ne atlubul hilma walaw bi siin. yonente bi alayhi salaatu salaam daa wax ne sàkku xam-xam faratale ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. jigéen ñi nag saa bu nu waxee xam-xam dañuy dégaase wu mel ni ku ci bokkut waaye li war góor ci xam-xam moo war jigéen ci xam-xam. yonente bi teg ce ne na ngeen sàkku xam-xam doonte da ngeen sol seenu dàll di dem ba siin. xam ngeen ne loolu misaal la gaa ñi day noo ngi dem siin ñoo ngi dem Dubaay waaye nag bari na lu ndawal ñeent fukki at wala fanweeri at loo xam ne dem na siin waaye boo ko laajan nag lijjanti conteneur yi wàcce moo ko fa yóbbu waaye du xam-xam. te rasulullahi daa waxal ne na ngeen sàkku xam-xam doonte da ngeen di dem ba siin. waaye mel na ni jamono dañoo wëlbati loolu di ko def ngir addunay kese. moo tax boo demee ci alminhaaj bu imam Xasaali sëñ Tuubaa nettali na ko ci fathul mannaan fii jawaabi abdirahman nee na waxlam anna alxilma walxibaada jawharaani li ajlihima kaana kulla ma tara wa tasmah. nee na nga xam ne xam-xamkat ak jaamu yàlla nee na lépp loo xam ne sa bët mu ngi koy gis ci àdduna wala sa nopp di ko dégg ci àdduna sëñ Tuubaa nee na nga xam ne kat xam-xam rek moo tax yàlla bindu loolee. daat ne wa tasmah min tasnifil musannifina wa tahlimil muhallimina wa waxsil waaxisina wa nasarin nasirina. bal li ajli huna ursilatul kutubi wa ursilatul rusul bal li ajlihima xuliqatis samawatu wal ardu wa ma baynahuma min al xalq. nee na xam-xam mbooleem ku ngeen gisan yàlla yónni ko moo xam ab jàngalekat la wala ab waarekat wala ab fàttaleekat nee na dara taxut yàlla yónni kookee lu dul xam-xam rek ak jaamu yàlla. kon danga ciy dégge solo si nga xam ne xam-xam am na ko. dartee teg ne xam-xam kat moo tax yàlla bind juróom-ñaari asamaan yi li muy yéeme suñ borom xam-xam rek moo tax mu bind ko. waaye bind tamit juróom-ñaari suuf li ci kaawteef yi bari montagne yeeg garab yeeg mbell meeg li nekk ci suuf lépp benn jubluwaay rek la ci suñ borom am muy nit ñi xam. waaye asamaan ak suuf li ci nekk ci diggante bépp xam-xam rek moo tax suñ borom tabaaraka taala bind ko. ba mu ko waxee ba noppi moom imaam Xasaali yi dajaa andi misaal ci ne nag xaar muy delloo la ci alxuraan jox la ci misaal ngir nga xam ko. mooy ba suñ borom waxee ne allahu lasi xalaqa sab'a samawaatin wa min al ard mislahunna yatanasalul amr baynahunna li tahlamu anna allaha ala kulli shay'in qadir.
wa anna allaha qad ahaata bi kulli shay'in hilma nee na sunu borom day bind na juróom-ñaari asamaan bind juróom-ñaari suuf waaye benn jubluwaay rek la ci am mooy nit ñi xam moo tax sëñ Tuubaa wax ne kon fa huqqa alal habdi an laa yastaxila illa bihima wala yansura illa bihima wala yatahabba illa bihima daan ne fahlam annama siwahuma min al amri baatilun wa lahwun laa xayra fiihi sëñ Tuubaa ne na nga xam ne lu dul xam-xam doo jaamu yàlla sëñ Tuubaa nee na jullit bi bu mu sonne loolee bu mu ci def yitte bu mu ci def xalaat bu mu ci def benn pexe daan ne lépp loo xam ne gis nga ko bokkut ak xam-xam sëñ Tuubaa nee na nga xam ne loolee kat ak neen la waaye sëñ Tuubaa wax ne demal ci Irwaa u Nadim sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne yaakaar nga ma man Seexul Xadim maa ngi lay digal moo xam murit bu góor nga moo xam murit bu jigéen nga sëñ Tuubaa nee na ku ma yaakaar maa ngi lay digal nga sàkku ji xam-xam nga sàkku ji li nga xam ne mooy sa farataay diine kon mbokk yi farata la ndigal la ci jullit bu ne balay jaamu yàlla mu dem xam lu ji na muy jaamu yàlla ba noppi door a sóobu jaamu yàlla kon nag xam-xam buñ la ko waxee léegi nag saytaane dugg na ci xoli nit yi dugg ci seen xel yi ba ne leen nag xam-xam yëpp ñoo yam waaye sëñ Tuubaa moom wax jooju da koo dajji sànni ko ci àll ba sëñ Tuubaa neen xam-xam yëpp yamu déedéet loolu pexem seytaane rekk la demal ca Masaalikul Jinaan sëñ Tuubaa nee na xultu laxad xarra laxiina naasa wastaxaloo bi maa yajuuru baasa wastaxaloo bihil mi maa laa yanfahu fil qabri wal hasri wa maa laa yadfahu hanhum hasaaba rabbihim yawmal jawa wan hakamu fil qafalaati wal hawa daan ne fa laysa kullu ilmin nafan sahtiwa wa laysa kullu hulamain fistawa daan ne fa fil huloomi maa yuqassil qalba wa yujbil kibra wa yunsi rabba sëñ Tuubaa nag waxam na ne saa bu ma nee xultu sama waxi bopp la waxi keneen nekku ci sëñ Tuubaa ay waxam da nga ciy dégg ñàkk ki ñaan bi muy tàmbali téere bi dane lépp loo xam ne waxi jàmbur la bu ma la ko waxee dinaa la diw sàngam moo ko wax imam Xasaali moo ko wax wala imam Ahmad moo ko wax waaye saa boo déggee may wax ba ne xultu na nga xam ne yoonu kenn nekkatu ca lii nag sëñ Tuubaa dane xultu nee na li ëpp ci nit ñi saytaane war na leen nax na leen ba gëmloo leen beneen xam-xam boo xam ne bokkut ak xam-xamu diine daal ni soxla noo leen xam-xam boo xam ne du leen da leen di xëcc di leen yóbbu ci ak mbewte waaye di leen yóbbu ci ay coono ak i mbugal waaye ñuy soxla woo xam-xam boo xam ne du leen jariñ ci biir bàmmeel waaye du leen jariñ tamit ci bis pénc ba daal ni xam-xam boo xam ne da leen xëcc di la yóbbu ci ak sàggan di la yóbbu ci ak mbewte kon jullit bu ne rawatina am murit war naa góorgóorlu ba buy sàkku xam-xam mu sàkku xam-xam bi nga xam ne nag mooy xam-xam bi am njariñ ndax sëñ Tuubaa nee na xam-xam yëpp yemuñu bi jamono ñëwee ne xam-xam yëpp yam da nga koy dégg lu baree bari ñi yokkatloo julli da ngay dégg ñoon xam-xam léegi moom boo ci jàng ba mu bënn rek baax na yëpp yam déedéet sëñ Tuubaa nee na xam-xam yi yemut boroom xam-xam yi yemuñu ndax am na ci xam-xam yoo xam ne day wowal ab xol day fàttaloo yàlla xam-xam boobu day bu mat a moytu la du ma ne benn xam-xam nag waaye xam-xam bi wowal ab xol ak biy dundal ab xol ku dib jullit xam nga ko daan ne am na ci boroom xam-xam yoo xam ne bu ëllëgee lay seen ak fay sëñ Tuubaa nee na sawara rek kay seen ak fay xam-xam yooyu mooy yan xam-xam gis ngeen ko ci suñu yoon wi koo xam ne daa jàng ay téere ba ñëw di dal mag ñi moo tax sëñ Tuubaa ne am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne bu ëllëgee seen xam-xam ba lam leen di jariñ mooy wommat leen dugal leen sawara gis ngeen ko gàññ ñoo xam ne danaan ñii ay doctorat lan am ñii ay diplôme sàngam lan am waaye saa bu nu waxee rek loxo dem gémmiñ ndax dañuy jóg dal ci ku toll ni sëñ Tuubaa wala ñu jóg dal ci ku toll ni Alaaji Malik wala ñu jóg dal ci ku toll ni
Seex Baay Ñas moom ak ma laa wax. kon kooku xam nga ne xam-xamam boobee boo lëggee sawara rek lu koy xëcc yóbbu xam-xam ba tax ba tey moo taxan Sëñ Tuubaa wax ne dem ci yàlla tamit kenn mënu koo def te amoo xam-xam. Sëñ Tuubaa daal di wax ne dem ci yàlla xalaa kuliyaal da ngay tënku ci sunna waaye da ngay tege ci xam-xam jàpp ci sëriñ boo xam ne nag da lay wommat di la yóbbu ci sunu borom tabaaraka wa taala daal ne man talabal wusoola lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli bi an yulaasima mutiyahan laa yamil fii saahirin wa batinin an sabil daal ne sëriñ boobu kat yaquuduhu bil ilmi wal iraada kama yurabbihi bi tarkin aada fa kullu man qabla wusoolihi tasal walam yurabbihi murabbin xad kumal. Sëñ Tuubaa nee na sëriñ boobu nga xam ne da nga koo jox sa bopp adduna ak alaaxira sëriñ boobu fa mu lay wommat mooy dalay wommat ci xam-xam. kon da ngay gis ne xam-xam mënta ñàkk ci yoonu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala daal ni nit ki kat saa bu beroo di jëf joo xam ne tegewut ci xam-xam Sëñ Tuubaa nee na kookee saytaane moo jël ak nos ko ci bakkanam di ko wommat. kon képp koo xam ne ndawal murit nga wala ab jullit nga war ngaa góor-góorlu nag ci sàkku xam-xam. ma koy faral di wax lu bari nag gaa yi mbubb yi dina rëy lool mbubb yi rafet lool maxtumb yi rëy lool dolli xasida yi rëy lool waaye boo leen salfaañe woon xam-xam nekkut ca ñoom te Sëñ Tuubaa bëggewu ko noonu. léeg-léeg nga gis koo xam ne dalay taril nooru daare ni léegi gis koo xam ne wakaana la lay taril léegi gis koo xam ne jaali ba la lay taril léegi nga gis jëmm ji rafet lool te tey boo dikkee ne ko farataay julli ñaata la muy wakkoŋ dong loolu ndawal murid lu ne war na koo daw war na koo rus. nga gis koo xam ne li muy xëy di durus li muy xëy di wëlbati boo dikkee ne ko sëñ bi farataay jàppkat laa bëgg nga wax ma ko du la ko tegal te Sëñ Tuubaa tëraliwul noonu yoon wi. Sëñ Tuubaa dane yoon wi mi ngi ko sos ci xam-xam bu am njariñ mi ngi ko sos ci tasawuf ju wér waaye mi ngi ko sos ci teggiin yu nu gërëm. kon nag ndawal murid lu ne na góor-góorlu fexe jiital li jiitu waaye mujje nag la mujj. Sëñ Tuubaa li mu wax mooy képp koo xam ne da nga ne mën nga yaakaar rawatina ngay ndaw Sëñ Tuubaa nee na boo bëggee jóg nag da ngay déglu lii ma lay wax nga jaar foofu boo bëggee am ndam. waaye gars yi ndaw ñu baree bari ci ndawi murid yi seen yëg-yëg ak seen pas-pasu bopp ci leen yi demee te demewul noonu déedéet. Sëñ Tuubaa mi moom yoon wi moo ne képp ku ma yaakaar lii laa bëgg nga jiital ko lii laa nga bëgg nga teg ko lii laa bëgg nga mujje ko. nga ne ko yow Sëñ Tuubaa lan laay njëkkee man murid bi waa kay loolu mooy laaj bi boo bëggee dem da ngay laajte yoon wa ñu ne la yoon waa ngee nga tegu ci dem waaye doo xëy rek ne yoon wal ne dëkk sàngam laa jëm xamoo yoon wa nga xëy rek fital di dem doo yegg. Sëñ Tuubaa daa wax ne awalu waajibin alal muridi tahsilu saadihi min at tawhidi qabla istiqaalihi bil infiraadi bi sigri wahdihi wa bil jihaadi. Sëñ Tuubaa ne li war a njëkk ci murid bi mooy bu mu xëy nag di durus ay xasida rek di teg Sëñ Tuubaa digalu ko loolu déedéet. bu mu xëy jël ay wird rek di wird Sëñ Tuubaa digalu loolu murid bi. nga ne ko loo ma digal Sëñ Tuubaa ne la dama laa wax ne la na nga tàmbulee ci suuf gi nga jàng téere yi nga xam ne moo lay xamal say farata ba noppi leneen loo ci teg nga door ko cee teg. bari na ñu baree ci su ndaw tey la ñuy def seen yëg-yëgu bopp lañ koy defe la ñuy wax seen yëg-yëgu bopp lañ koy waxe. bari na ñoo xam ne fan nekk tey bu Sëñ Tuubaa ñëwoon waxuma la aw yat waaye jësi lay jël ndax pas-pas yeen amee baaxut wax ya ni wax baaxut Sëñ Tuubaa digalu leen ko te boo waxee ñu ne laay tolluwaay la déedéet du tolluwaay mbir mi du yëg-yëg du tolluwaay mbir mi xam-xam la loolu Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa daa wax na tamit ne bu fekkee ne bañ nga gàcce adduna ak alaaxira bala ngaa jëf dara na nga ko xam njëkk door koo jëf. Sëñ Tuubaa nee na yaa mahsara subbaani in xiftum xajal fa xaddimu tahalluman ala hamal
fa xaddimu xaqaida sunniya mujarradatin anfiran wa mirya. sëñ Tuubaa nee na yow waxambaane wi maa ngi lay digal nga sàkku xam-xam bu fekkee ne ragal nga gàcce ëllëg. kon nag kuy ndawal murit war ngaa góorgóoru bu baax a baax balay gàcce yi ñëw ëllëg. loolu nag buñ ko waxee yow mi nga xam ne da nga ne sa maam daa baax da nga ne sa maam daa liggéeyal sëñ Tuubaa ba làq ngërëmam yow loolu say bind la yaa ko moom. ki ma ci joxe misaal mooy borom bis bii muy sëriñ Baaba Ndiir. bu fekkee ne sëñ Baaba Ndiir mooy sa maam yow far force da ngaa war a am xam-xam ndax xam-xam lan lay nawe. bañ koo def rek màgg rek imposé sëriñ ci déedéet demewul noonu. sëñ Baaba bu dee sa maam sëñ Baaba baaxan lool am xam-xam lool am ab cër lool fa yàlla nga nekk ab sitam wala nga nekk doomam. te nag dëkki soxna yi loolu mi ngi fi tàmbalee dugg ña nga xam ne ñoom lañ doon joxoñ naa xam-xama ngee tey boo fa demee boo leen lëmbaajee dara doog fa fekk wala lu néew nga fay fekk. loolu kenn ku ne war nga ko wattandiku war koo daw. képp kun joxoñ ne la sëñ Baaba mooy sa maam yow da ngaa war a sol saw dàll fas yéenee xeeñtu ak mbaax ba am ko même boo ko amit nga koy bëgg-bëggul. waaye sëñ Baabaay sa maam buñ la gisee su jëmm sax duñ ko xemmem bay xemmem dara lu nekk ci yow loolu gàcce la de mat naa wattandiku bu baax a baax. te nag mi ngi ne gàññ damaa joxe misaal fii rek waaye fépp la ba ci murit yi léegi da ngay dégg murit gu bees gi nag laa wax da ngay dégg ñu ne la mbir mi pas-pas la du xam-xam déedéet du pas-pas. pas-pas boo xam ne àndut ak xam-xam mbokk yi day yomba ficc. te sëñ Tuubaa moo ko waxan nag sëñ Tuubaa nee na dinañ dem ba jamono iblis mooy dugg ci xoli murit yi yàq seeni pas-pas ba dëddulee leen xam-xam. sëñ Tuubaa daane wa min madarati lahini ayda axsaahu baaqin li yudiimu fayda saddul muriddiina an tahallumi li wajhi rabbina al alimi al ahlami daan ne fa kullu man dayaha xilman bi sunan wa bi faraida wa yartajil minan fa huwa sud dalaali wal idlaali jasaauhu intiqaamu zil jalaali. sëñ Tuubaa nee na loolu day pexem iblisa mooy yoon wi xam-xam doxu fi wala yoon wi du yoonu xam-xam sëñ Tuubaa nee na loolu pexem iblisa nee na li ëpp ci murid yi dina dem ba jamono xam-xam dootu nekk ci ñoom. waaye sëñ Tuubaa nee na bu boobaa day képp koo xam ne ndawal murid nga sàggate xam-xam sàggane sunna sàggate farata yi ba noppi di yaakaar àjjanaay suñu borom tabaaraka wa taala sëñ Tuubaa nee na fa huwa sud dalaali wal idlaali. sëñ Tuubaa nee na ku réer nga ku nekk ci ak réer nga ku réerale nga koo xam ne ku la topp réer. ñu bare nag ci ndaw ñu topp nañ ñoo xam ne fan leen jëmale bu ëllëgee sawara rek kay seen ak fay yu bare ay caaxaan la. boo waxee nangam suñu borom jéggal say bàkkaar boo liggéeyalee nangam suñu borom efface say bàkkaar suñu borom ak maanoom demewu noonu déedéet. borom téere yi booy demee ci ñoom bu lay jàngale naan la boo defee salaatu nangam yàlla jéggal say bàkkaar danaan la doonal kabaa'ir ba mu des nag kabaa'ir yi te kabaa'iril hisrina kabaa'iral haasina hisrina barat bakkaar yu mag yi dara mënta tax yàlla jéggaloo ko lu dul ne da nga koo jéggalu nag yu yomb yi dañ koy tegee na le sëñ Tuubaa dëgg-dëgg saa buñ ko waxtaanee am ñu gis seen bopp yu bare ñuy wax ci yoon wi ay sos la waaye boo ko toppee ba ca biir wéru. kon nan gën a góorgóorlu bu baax a baax ci ñun ndaw ñi ñu sàkku xam-xam ba am xam-xam. kon fi may wàccee sama kàddu mooy xam ngeen ni borom bis bii de daa bokk ci mag ñi nga xam ne danoo am lu jafe ndax sëñ Tuubaa mag ñi ànd nag moom ay catégorie lañ. laata muy dem am na ñoo xam ne sëñ Tuubaa da leen a woo am ñoo xam ne ñoo coobarewu dem jébbalu ci sëñ Tuubaa waaye nag bi sëñ Tuubaa demee jaxasoog tubaab bi ba dem
ba dem ci géej gi ba ñibbisi dem gànnaar dem fi muy jaar fi muy jaar fépp ba ñëwaat njaareem bi mu ñëwee njaareem nag boobu yàllaa koy jox ndigal te xam ngeen ne jamono boobu noonu ci la sëñ Baaba Ndiir mii bàyyeekoo fii Mbusa dem jaayante jeg Seexul Xadim kon yàlla ci boppam moo jox ndigal sëñ Tuubaa ne ko am na jëmm ju ñuy wax sëñ Baaba Ndiir war ngaa fekkoog moom ci liggéey bi sëñ Tuubaa toog ci njaareem daal ne ala ku ñuy wax ala kan moo xam ndaw lu ñuy wax Baaba Ndiir wala ndongo bu ñuy wax Baaba Ndiir sëñ Tuubaa ñëpp ay donga lan ci moom bu ma waxee ndongo lu ñuy wax Baaba Ndiir bu ci kenn mer sëñ Tuubaa ñëpp ay donga lan ci moom daal ne nettali bii jëlee naa ko foo xam ne ka ma ko jëlee gëm naa ay waxam leen sëñ Tuubaa daa toog ci njaareem ne nan ma wutal koo xam ne juróom-ñaari maamam yëpp amut ab ceddo ca alxuraan lañ leen di xam ay sërif la ñuy doon jox mag ñi ay fas ni leen wëral leen ma réew mi koo xam ne juróom-ñaari maamam amut ab ceddo mag ñi wër réew mi wër ba sonn ne ko Mbàkke dey loolu jafe na sëñ Tuubaa ne leen ndax xam ngeen dëkk ba ne wax Mbusa Ndiir ca Bawal wax na ne keroog sëñ Adama Sey mii ci ñaxab moo ko ne Mbàkke xam naa ko sëñ Adama Sey dongaab Seex Babacar Cergaan la woon wax na ne keroog moo ñëw fii ci Mbusa Ndiir woo si sëñ Baaba Ndiir xam ngeen ni sëñ Baaba tamit ci beneen tariixa la bokkan muy tariixa xaadiriya bi mu ñëwee ne ko ku baax ki moo lay woo dama naan jikkooy doomi soxna tàmbali naa dugg ci moom sëñ Baaba bëgg a gàntal ndax booba waajan na ab siyaar njaasaan ba takk ay gileemam ba noppi bi ko ndaw li ne ku baax ki moo la woo muy sëriñ bi ci njaareem mu bëgg a gàntal wax na ne mbokkam ab jarbaatam wala doom baayam moo ne ko boo wujjiwu sëriñ bi ci njaareem dinaa tàbbi ca teen ba wala ma taal néeg yéen bi ci sama kaw nee na bi loolu amee sëñ Baaba nag door a nangoo wujji sëñ Tuubaa te xam ngeen ne aman na cër laata muy dem ci sëñ Tuubaa waaye bi mu demee ba jàkkaarloog sëñ Tuubaa moom sëñ Baaba Ndiir sëñ Tuubaa moom loo ragal yàlla boo ko gisee xam ne moo la gën a ragal yàlla cër boo mën a am boo demee di nga xam ne kii moo la raw ci yàlla sëñ Baaba li cër bii rëy bi mu jàkkaarloog sëñ Tuubaa daa perte risu nee nañu boo demee ci téere bi nga xam ne ñoom Sëriñ Muntaxa ñoo ko doon saytu nee na sëñ Baaba Ndiir bi mu jàkkaarloog sëñ Tuubaa daa yegg suuf di lox mel ni di batatu mel ni jaani ñàngoor bi mu demee jébbalu ci sëñ Tuubaa keroog séq nañ fa waxtaan wu yaatu sëñ Tuubaa tamit jox na ko fa leetar boo xam ne sëñ Tuubaa laaj na ko ne ko ndax xam nga sa maam mi ni wax Mandiir Faa Booy sëñ Baaba ne ko déedéet te Mandiir Faa Booy boobu wax na ne jiitoo na sëñ Tuubaa lu ab téeméeri at sëñ Tuubaa génne ab leetar ne ko leetar bii yonante bi alayhi salaatu salaam moo ko jox sa maam Mandiir Faa Booy mu jox ma ko ne bu ma dajeeg borom jamono maay borom jamono te dinaa dajeeg sama sët bu ñuy wax Babacar Ndiir naa la jox leetar bii daal di koy jox leetar boobee waaye nag lenn rek laa bëgg a leeral foofu muy mag ñi ban demee ci sëñ Tuubaa lan la leen sëñ Tuubaa woowan loolu lu mu doon sëñ Tuubaa bi mag ñëpp dajee ñii di ay waliyu ñii moom jamono ñii kenn ku ne fa nga toll sëñ Tuubaa benn jubluwaay la leen wax sëñ Tuubaa dana leen adduhu ilal ilaahi bi tawhiidi wa maa raaytu anhu min mahiidi lenn rek laa leen di woo muy yàlla suñu borom tabaaraka wa taala wéetal ko bañ ko boole dara waaye beneen bi mooy lillaahi adduhu bi tafahuqi dama leen di woo tamit ci fiq muy xam-xam bu leer waaye lillaahi adduhu bi tasawuf dama leen di woo tamit ci tasuuf te kon leen rek moo aman moom leen sëñ Tuubaa woon muy xam-xam ak jaamu yàlla ak ragal ko ñun ndawi tey fan lan toll ca pas-pas boobu nga xam ne suñ mag ñi aman nan ko ñun nag li nu dal mooy danoo am complexe sëñ Baaba heure bi daa jot waaw ñun li nu dal mooy danoo am complexe bi daa wàcc di wàcc ba agsi ci suñuy dëkk nit ba jamonoy baax da daal tiituroo ab dëkkam waaye tey complexe dugg na ba ndakaaru gi dong boo fi demee bu noolee foo dëkk doone Mbusa Ndiir loolu mooy lan yow yaa ngi juddoo Mbusa yaroo fi nga dem Dakar foo xam ne ay ñetti nit ñaari nit xamuñu la ñu ne la foo dëkk nga naan booru njaareem loolu ban xoola boobu complexe kon nan fonkaat suñuy cosaan fonkaat suñuy dëkk xam ne moom lan am
dem nañ ba yegg ci liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy woote ci suñuy dëkk ndaw yi dëkk bi dëkk yu baree bare xamaa xamul am na fi mu déet am na ñoo xam ne gàmmoog Sëñ Baaba gii teg biñ ciy teg matalul dañuy laaj ci jëwriñ ji day woote di laaj ba sonn léeg-léeg sax ñu koy jéppi te yow tey bu nelaw la dëkkoo mbusa nga mer bu nee la dëkkoo mbusa sanc nga mer te li ñuy laaj joxe woo ko te mën naa am nag ngay sit boo xam ne ci Sëñ Baaba nga def direct ña nga xam ne dañoo sant neneen nga xam ne dañ fiy dikkan ci démb ëpp la pëseef ëpp la jom ci liggéey bi loolu du jom kenn ku ne sa dëkk bu nu fay organiser lu mel nii loo xam ne day jëmale dëkk ba kanam kenn wuru la caa man bu dee dareeti ngor mi ngi daw ci yow laa wax de loola kenn wuru la caa man waaye koo xam ne bas gi li muy rafet teg bi dara matut réunion yi ñuy woote day jaay ak xat-xatlu te moom mi jaay xat-xatlu jëwriñ yee ko gën a xat fop wala ñu baree ko gën a xat waaye dimanche bi nga xam ne dañ koy réunion wala dañ koy waxtaani mbirum dëkk ba doo ko ci gis loolu du jom te boo génnee di tiitaroo saa maam te dëkk ba sa maam saj defoo fa dara loolu ba tey du jom kon kenn ku ne ndonoom da koy fonk sàmm ko fonk leen seen ndono yi sàmm leen seen ndono yi ndax lu jafe-jafe la amab cër ci Sëñ Tuubaa muy cër bu wér yombu de ñu bare ci yoon wi seen ab cër dañ koo lijjanti ginnaaw bi waaye am cër boo xam ne cër bu wér la ci Sëñ Tuubaa loolu ku ko am war nga koo fonk bu baax a baax teg yi ni teg mataloo te ku la xool ci bis bi jasneer ba nga sol wala mbasee ba nga sol mën naa teg ñetti yoon waaye nan delloo si ngor delloo si jom bis yi ñuy organiser ñu ciy góorgóorlu nag bis bi li muy yaañ sa dara demu ci ba pare ngay ñëw ci bis bi takk ndigg ak takki bas takk fenn fu ne nga jaagari jëm fa ndaxoo kenn sa bopp ngay nax kon ndaw ñi gën leen a góorgóorlu ndaw nag àndandoo rek moo koy soppi ñu bare nag looloy seen problème danoo nekkan ci dëkk bi ñu yar leen ci ngor yar leen ci jom yar leen ci diine ñu génn dëkk bu mel ni Dakar wala yenn ci taax yi génn gisab sàmba alaar rek dem topp ko Sëñ Tuubaa waxulaan loolu Sëñ Tuubaa dalaa wax ne isaa kunta fi qawmin fa saahib xiyaaruhum wala tashabil arda fa tarda maharraadi Sëñ Tuubaa nee na boo nekkee ci daara ji ba génn première Ndakaaru nga dem Sëñ Tuubaa nee na bul gis ab jàgg rek nga dem toog ci déedéet Sëñ Tuubaa nee na nga xool ñu baax ña ngay ànd ak ñoom yow jàng nga ba fer iji fii ci daara ji jàng nga ba wàcc jàng nga ba sori waran boo génnee nekk exemplaire bu mag nga génn di wanteer sa bopp moom mii de wanteerul boppam ndax maa ngi koy gis maa ngi lay gis yow wanteeru sa bopp maa ngi lay gis bu baax kon daara ji boo ci nekkee ba génn wala dëkk bi boo fi nekkee ba génn dangaa war a nekk feneen foo nekk taxawal fa jëmmi Sëñ Baaba loolu mooy jom loolu mooy ngor waaye génn weex tar bi ngay génn ci dëkk bi waaye boo dikkaatee ñuul kukk loolu kenn ku ne war na koo wattandiku kon mel na ni heure bi ma joxan jot na maa ngi jégalu bu baax a baax min assalaami atlubu salaama bil xaaidil mun ji wal istiqaama lépp loo xam ne jub na ci wax ji yàlla la lu ci dëng sama néew xam-xam la noo ngi sant bu baax a baax nag sëriñ Cheikh Ndiaye maa ngi lay sant di sant sëñ Aliou Ndiaye ñooñu samay gaay lan fii moom dama ne ci dëkk bi laa dëkk bii fii laa dëkk ñu bare xam naa ne bàyyi sëriñ ñoo ngi lay sant ba nga àddoo ca safinatul amaan ba booba laa xam ne borom pas fasa ngi ci laa laajte ñu ne kii moo jiite wakaana xàqan kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm sëñ Isaa xam naa da doon reer sëñ Isaa Sëy moo tax mu yéex a ñëw kon daal ñi ngi sant ñëpp sëñ Sidi Ndiir mi bàyyi léegi tamit ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm moom it sunu kilifa la di sant kilifa yi bu baax a baax di sant jëwrin ji sëñ Mouhamed Ndiaye Cheikh Mouhamadoul Mourtala Badiane noo ngi sant ñëpp jërë ngeen jëf wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Badiane Lo dañ lay wax rek ajaa jëf sëriñ Jaay sa wax jeeka leer danga wax ci xam-xam lu jar xëy dali
na ngeen takku seen digg jëf lii mu wax ngir xam yemul mukk ak ñàkk xam danga wax ne xam-xam yemul tey lu wér ku xam luy wawal xol dangay dee ci dangay réer bu wér Sëriñ Babacar Ndiir lañuy sant tey li war kon nu roy ko ba xëy mel ni moom bu leen bew ay waay bu leen bew bu leen bew ay waay bu leen bew ci réer na leen jóg taxawalaat fa sun maam ya aw na buur fay la sëñ jay te leeral sa xol te may noot ñu déggit te toppit sa wax ñu lay jaajëfal bu baax liñ la fi indee woon wax dëgg matale nga ko ku dégg ni nga duggee ci thème bi nga xam ne moom lañ la joxoon xam ne leeral nga ci lu baree bari xañ na waxtu wi ak li nga bëggoon leeral sax ku ko gis xam ne li nga yéene woon asaka ji sax ñëwut leer na nañ yal na suñu boroom defal ñu ci dégg ak topp wax nga ci xam-xam yi nga xam ne yemuñu wax nga ci xam-xam ni ñàkk a yeme ak ñàkk xam nga xam ne yàlla sax bu sàkkee kaw ak suuf xam-xama waral loola jotaay bi nii mu mel tey xam-xama waral loolu kon dafa am yeneen xam-xam yoo xam ne tamit aajo na ñu daw jëm ca ni ko sëñ Jay waxee xañ na dañuy jox kàddu gi sëñ Baaba moom mu wéyal sant gi te matale ko. jërë ngeen jëf sëñ Jay waxtaan wi masha Allah am na solo te tegu na ci xam-xam dama la koy dellool ci tësudu subaan googu nga jële ya ayuha subbaani in xiftumu ajal fa addimu taalluman ala al amal fa addimu ala xaqaidi zunniya al mujarradatin an firran wa mirya Sëñ Tuubaa dane boo leen ragalee gàcce àdduna ak alaaxira ni ngeen di jiital xam-xam al ilmu bi xayri xilmin yanfau wal amalu bi xayri xilmin laa yanfau loolu waxi yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam la tegu na ci xam-xam loolu nga wax lu wér la ndax Sëñ Abdullahi Sërif mi nga xam ne moo jugéen ca Madinatul Munawwara bi muy du Mamandiir mooy wër pàkk bi Mamandiir maamam moo doon wër pàkk bi ne damay wër pàkk boo xam ne ay malaaka dañ faa julli muy Mbusandiir gii loolu nag bu mu koy doxalee di wër ba ñëw Sëñ Maxtaar Naar mottali ko di doomam Sëñ Maxtaar Naar moomee Mamandiir àggale ko kon li nga wax lu wér la Sëñ Tuubaa tamit bi muy daa njëkk a laajte Sëñ Baaba sa gànnaar ba mu nekkee gànnaar Sëñ Babacar Thiergane moo ànd ak taalibeem boobu ne dem siyaara ji Sëñ Tuubaa gànnaar bi mu demee siyaara ji Sëñ Tuubaa gànnaar mu ne ko ndax xam nga ku ñuy wax Baaba Kunta Ndiir Sëñ Babacar Thiergane mel ku nakk-nakkal mu ne ko Babacar Sadiq la Sëñ Tuubaa wax sëñ kee nga xam ne moom nga wax mu ne xam naa ko ñuy wax Baaba Kunta Ndiir Sëñ Tuubaa ne leen tudd Baaba Kunta Ndiir Babacar Sadiq Ndiir la tudd bi mu jugee ci gànnaar ba ñëwaat njaareem toog ci la doole woolu Sëñ Baaba kon li nga wax lu wér la sunu gëstu lu muy gàtt-gàtt sunu maam de ñun de wax dëgg fi yàlla gëstu nañ ci te xam nañ ci lu wér tamit ndax Mbuso gi képp ku ko xam ne alxuraan rek moo ko sanc bay dunde kon dañuy njëkkante ak waxtu wi mu di dañuy woo waa xidmatul xadim bu caaroy ñu ñëw feeñal seen yéene ñu ngi leen tuubal bu baax nag ci waxtu wi nga xam ne moom lañ leen joxoon ku nekk xam na ne programme moom mooy loolu waaye ni ngeen ma jéggal nag ci taxaw gi may taxawu ñaan gi ndax ndigal la rek dañ may naan ma defal ak a dindil kon képp koo xam ne ñaan loon nan la rek ni nga xam ne ndigal rek lañ